salaamaaleykum ñu ñëwaat sa suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seex ñu wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné suñu seen wax ci xam-xam di am mbégte di leen dalal saa su nekk di wax ni sëñ bi rafetlu nañu émission bi passé bi mu cokkeer yi comme ni ñu koy waxee xam naa si yeneen émission foofu ñu ñëwaat ci ndax gars yi ñu ngi laaj ci chaque saa su nekk njëriñ bi ñuy wax ñi di seetaan ba tey adresse moo nekk fële ca Golf Sud si cité Adni Sow ku ñëw ba foofu rek boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñu woo rek mën nga bàyyi message si WhatsApp bi wala nga insister di nga am koo jot incha allahu rabbi su fekkee sëñ bi jàpp rek dinañ la ko jox sinon nga envoyé message WhatsApp dinañ la tontu sëñ bi ñu bëggoon tey waxtaanee njëriñu mango garab geeg xob beeg lépp lu ci nekk. ñu bëggoon tey garabu mango dafa doon garab goo xam ni man li may wax saa su nekk ma ne ubbeeku liñ ciy sàkku yëf dafa mel ni dañoo xamul njëriñu mango buñ ko xamoon dinañ ñàkk a sonn ci wàllum ubbeeku. mango nag dafa doon garab goo xam ne dafa doy waar te bëri njariñ nit ki tey jii suñu borom bu dogalee nga wut xobu mango fekk yow da ngaa am ay tëccu ay dog-dog muy ku liggéey ba ak tooy dal ko wala mu am dog-dog mu fexe jël xobu mango boole ko xasu wen baxal ko di naan dog-dog yooyu dana denc ci yaramam ki nga xam nit dafay am ay gaañu ndax mango dafa baax ci nit bu ragalee am tétanos ay gaañu ay daggaka yu kenn xamul wala muy am ay càqaar mooy ay nopp buy métteeg ay loos buy métteeg ay càqaar ak yooyu nay baxal xobu mango di ko naan ki nga xam ne day am ay dagg-dagg bu ca ragalee tétanos it kazalik xob yi nag baax na lool ci ki nga xam ne dafa tëju wala koo xam ne tey jii dafa seetlu neexul nit ñi mooy sawaru mu siy mbiram day wut xobu mango lu ci toll loo xam ne toll na ci ñaari àddu mooy ñaari ngëb yu mag na ko wut mu daal di koy baxal ba mu bax mu jël loolu di ko sangoo 41 jours da koy def si soo mooy soo kii peinture waaw ca la koy def dana àdd bu àddoo rek dana neex nit ñi te it dana neex nit ñi te dana leen saf day bàyyi xob yi ci biir wala da koy bàyyi ci biir dina saf nit ñi loolu sax ba mu jaaxal ko xobu mango it ku ci ut 111 xob bu nekk nga bind ci fii jiidi xaar 1111 xob bu nekk nga bind ci fii jiidi xaar allahu akbar noonu nga koy bindi ba 1111 yi mat nga jël loolu di ko sangoo ba mu mat 41 jours noonu la melit ci wàllum wërsëg day ànd ak parfum bi ñuy wax kaafin kaaf noonu la melit ci wàllum wërsëg da ngay ubbeeku loolu tobb mango goo xam ne dafa am tobb mooy garab gu sax ci kaw tobb gi bu sunu borom dogalee nit ki am ko dafay bind Zuyna 111 alam nasara 111 1111 Zuyna 1111 alam nasara 1111 fii jiiriha 1111 daal di bind Waaqia 11 mu boole ko tobb mango di ci sangu ndax boo jëlee tobb mango boole ko Zuyna 1111 rek di ko sangoo doo tëju kooku c'est impossible te wallaahi fan yooyu da ngay seetlu lu mu gàtt boo xëyee suba balaa ngoon a jot lu mu gàtt 400 000 di nga ko yor yoo xam ne amoo ci soxla yoo xam ne danañ la ko jox ci journée bi te amoo ci soxla moo tax moom ni muy maye kenn xamul téeméeri junni moom bu matul 400 000 di nga ko yor yoo xam ne amoo ci soxla kon loolee na ko nit ñi di sangoo bu baax tobb mango dafa baax tobb mango it ku daal di jël kii ku jël xollitu new boole kook moom di ko sangoo noonu la melit doo jël new bi noonu da ngay xolli new bi jël xolliti
di ko sangoo boole ko tobb mango noonu la mel it si wërsëg wi day ñëw rek te lay doon wërsëg boo xam ne day duur te day am doole. mango tey jii reeni ku sunu borom dogal nii muy jëflante kilifa ba noppi it seetlu ni kilifa gi am na alal ba noppi waaye daf ko nayee jox. mooy koo xam ni dafa soxaree joxe. boobaa day fexe xool koo xam ni set na sell mu daal di koy bindal fa buyital la zina kafaru mu bindal ko 1528 mu boole ko reenu mango ak turu kilifa gi. bu bindee fa buyital la zina kafaru 1528 la koy bind. bu bindee ba pare mu daal di bind turu kilifa gi benn yoon rek baax na bu la neexee nga bind ko 20 fois nga boole ko reenu mango di ko sangoo loolee noob la maa ngi naan sax est-ce que war naa koo jàngale. ndaxte noob gu bon la même nii ku la amee xaalis sax bañ la koo fay boo ko defee day fay ak fu mu xaalis kii xaalis bi moom day jóge ci kaw wat da ñëw dal sa kaw. waaye moom déggoo li ma la da nga ko yaay lekk xaalis beeg jàmm te mënu la ci am na ñoo xam ne bu ñu lay fay xaalis daa am yuñ ciy jàng comme lu mel ni baraatu la ñuy jàng ci alal ji fay la. alal jooju mënu laa jariñ te foo ko dugal mu yàqu. léegi nag yooyu boo bañee yooyu yëpp dal la boo defee bu mango bi reenu mango bi ak lii nit dafa war a ñëw ci kër gi mu fay ñu liggéeyal ko. waaye noo ko mayee gratuitement dégg nga ndax dafa doon mbir moo xam ne dafa garaaw lool pilip dipp la dégg nga. xasu mango yi noonu la baaxee xasu mango ku ko boolee xasu kàdd di ko baxal di ko naan baax na lool ci ki nga xam ne dafa amee hémorroïde wala mu amee asthme. dafa baax lool. mango it ku sunu borom dogal tey jii sunu borom dogal nga am asthme da ngay ut tension. da ngay ut xobu mango ak samfito. samfito ngay ut comme naanaa la samfito ngay ut nga boole ko mango nga baxal ko di ko naan dana wàccee tension. loolee lu baax loolu ci la ci doomu aadama surtout nag ñi nga xam ne tension day jàpp seen bopp yi di ko méttiwaat loolee bu ko defee dana bàyyi ba set wecc ki nga xam ni day amee tànk yoo xam ne day métti mel ni arthrose moom bu jëlee mango it baax na ci moom loolu di ko naan. xas mi it noonu la bëree ay njariñ loolu sax xas mi noonu la baaxee ci ki nga xam ne dafa amee hémorroïde dafay boole jël xasu mango boole kook sungufu ñàndam baxal ko di ko naan dana ko faj ba mu wér. mango dafa doon garab goo xam ne bëgguma ci xuus ndax am na secret yoo xam ni mbiru mag la tey ji nit dana la déglu sax nga wax secret boo xam ne ci la doon dundal ay njabootam. waaw dégg nga moo tax mango daal liñ la mën a waxal mooy garab ëpp ko njariñ ci ubbeeku waaye ëpp ko njariñ ci yëkkati nit dégg nga. te noonu la baaxee ci doomi aadama ji koy jël di ko jariñoo dégg nga mango it boo ñëwee fekk mango bu weñ biiw nga yëkkati ko suuf soosu noonu mu tegu woon dañ ciy def bayre nit ki bu ko jëlee boole ko timin ak xorom ak suukar di ko sangoo day am bayre nit bu doon jaay nit ñi dañ koy jublu lool moo tax mango dafa doon mbir moo xam ni foo ko natt rek ci ak doy waar gis nga tey ji mango bi nga def nii ba muy jebbi mooy ba muy commencé kii jebbi noonu loolu noonu buñ ci fexee am 11 am na lu ñu lay bindal liggéeyal la ko ci jalaat nga jël ko sangoo ko yal na yàlla baat kenn amiin sa waay ubbeeku gu garaaw a ngi noonu sëñ bi day yëkkateeku da ngay ubbeeku ba noppi da ngay neex ñëpp waaw yow ni ngay neexee nit ñi sax day dem ba jaaxal la te du doon bayre goo xam ne comme bayre yi ngay gis ni siiw ba noppi amoo dara bayre yu baaxut da nga ciy gis nga gis jeune boo xam ne siiw na fu nekk yaa ngi ko ci dégg waaye daal yorul dara suukaru mante lu baaxut yàlla nañ ci yàlla musal ndax siiw dafa war a ànd ak koom-koom ndax boo siiwee te amoo alal doo am lu la aar waxuma la ci baatin sax mais si zaahir tey jii ki siiw tey mën nit ki siiw si yenn siiw yi tey exemple dama lay jox benn ku xale bu siiw tey dama lay koy jox dafay mel ni tey nga xool ku mel ni kii Wally Seck wala nanga wala yooyu damaa jox ni exemple wala Sadio Mané wala kenn ku siiw waaw tey ji mu nit kooku siiw ba noppi amul xaalis mooy waral tey ji mu bëggoon génn fii dem ba ci buntu cité bi nit gis ko kaanu photo wu ndax amul sécurité boo xam ne tey mën na koo aar mën na koo protéger ba nit ku nekk du jug rek dal ci kawam ne ko kaan ndax léeg-léeg nit ñi boo siiwee dañuy fàtte ni doomi aadama nga
dañ lay jàppee benn divertissement. mooy koo xam ne buñ ko gisee nañu photo ak moom ngir nit ñi xam ne xam nañ diw. moo tax siiw su àndut ak am alal amul njariñ jafe-jafe la lay indil ak yàq àdduna ndax loolee bu yàggee da nga dem yow ba sóon da nga dem bay laaj sa bopp est-ce que nit nga ndax nit ñi day mel ni duñ la xoolee loolee. kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. kon foofu na ko nit ñi góorgóorlu kon mango dafa bëri njariñ. am na yoo xam ni du lépp la nu mën a wax. waaw du lépp la nu mën a wax ci kanam. waaw. te xob yi sax daanaka. yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel waaw tataanos moom xobu mango baax na te bëriwut it lu ko ci man waaw te tataanos sa si gën a ndaw. xobu mango ku koy jël di ko naan yàlla boo ko boolee xobu karasol. lépp luy dog wala toxique si yaram da koy dindi. macha allah waaw yal na yàlla barkeel. jërëjëf mucc na amiin bi émission bi di ñëw incha allah rabi ñu bëggoon ñu préparer ko da waxtaanee kuy miir. waaw moom lañ bëggoon waxtaanee. même kii am bëñ yu métti yool ba jaaxal ko. nay jëfandikoo xobu mango. di ko naan incha allah dégg nga dina baax si moom lool. waaw ndax antibiotique bu baax a baax dafa baax macha allah. ok ñi wax ñi dañuy seetaane bu ñu fàtte bës cloche bi ngir abonné si suñu chaîne. adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow boo ñëwee ba si jumaa ji boo ñu woowee rek si numéro yi. muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëwee ba foofu boo ñëwee si niveau incha allah rabi ñu dinañ la jël si fajal sa soxla di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.